alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki di njabooti sëriñ bi njaboot gi ñëpp jullit yëpp noo ngi yàlla dogal na tey moom may nu ndaje mi daje ko ma daje ko bokk yu baax yi nga xam ne diine ji rek mooy seen itte taalibe gi ak taalibe diine ji mooy seen itte ak taalibe ñoom loolu rek mooy seen liggéey na diine ji gën a nasoo na mu gën a doxe na mu gën a marché loolu mooy wàllu diine ji wàllu taalibe gi itam ala kulli xaalin il faut nit ñi ñu gën a xam sëriñ bi gën a xam aw doxinam waaw te def ci sunu kattan yëpp sunu yitte yëpp sunu xel yëpp sunu kattan yëpp ñu def ko ci jéem a xam kan mooy sëriñ bi jéem a xam lan moo di aw doxinam waaw te nekk ci nag nekkal ko ci loolu mooy li am solo mooy yitte ji kon nag képp koo xam ne dëkk bu sell bi sëriñ bi sàkkul ko boppam digg mu boromam ba amee ko ni mu ko bëggee mu dox ba agsi fii kon képp koo xam ne yàlla daa xeerti ñëw fi da nga xam ne dëkk bi dëkkum ndigal la te it bëgg nañ ñëpp maas ci benn doxin bi muy doxinu sëriñ bi waaw loolu bëgg nañ ñëpp koo xam ne yàlla xëy na ci nga jëm ci dëkk bi rawat na nga sax nga ne da ngaa mën a jàngale diine ba di ko jàngale loolu lu mën a xew la ca jiitu mooy nga jéem a xam kan mooy sëriñ bi jéem a xam lan mooy doxin bi boo ko defee bu fekkee ne am njàngale moo la fi andi loola nga xam mu wóor na ne faw fii liñ fi jàngale daal mooy njàngaleem sëriñ bi njàngaleem sëriñ bi nag yóbbaale na lépp ndax moom ashari moo fi nekk mazhabul maliki moo fi nekk tasawuf jundi yi moo fi nekk boole yooyu yëpp delluwaat ci charia ak xaq bàyyiwul dara gannaaw waaw kon nag loolu moom waxuma la sax bàccu sëriñ bi ak digg ma boromam waaye saayir soosu rek dafa doy tënku ci lépp ci soobu yoonu yàlla fas yéene ko jaamu na mu ko gën a le waaw loolu kon ginnaaw noonu la demee nag maa ngi joxe ndigal loo xam ne loo ci fas rek mooy ñëpp nu maase fas yéene sax dàkk ci liggéeyal sëriñ bi jaamu sunu borom na mu gën a rafet waaw liggéeyal ko ci suñ lépp lu baax lu ñu cay def rek nu fasal ko ci dafa fas ci liggéey fas yéene ko ci liggéeyal loolu mooy li nga xam ne moom laa joxe ndigal kon na ñëpp ñi nga xam ne noo bokk noo jëm si nañ fii ci Tuubaa de bëgg fee liggéeyal bëgg fee liggéey ci diine dañu xam ne ci loolu amul nen fañ koy mën a jaare fudul ci jéem a xam sëriñ bi jéem a xam doxinam fas yéene ca nekk ndax bàyyiwul dara gannaaw nu mor na diine yëpp lu aju ci diine loolu mi ngi ci biir loolu lu aju ci taalibe ca bu njëkk ca saxaabatu rasul ba léegi lépp mi ngi ci biir yoon wi waaw kon nag yoon wi wutul fenn dara lépp sëñ fàggul na ko juwoon na ci boromam
am nañ ko amee nañ ko nan ko bëgge kon jaamu yàlla ak liggéey Sëñ Tuubaa rek moo fi nekk te yàlla tax kon nag ñëpp xam ne ndigal li doxin wenn rek la mën a doon waaw doxin bi rek benn bu moo xam ci njàng mi la jëm moo xam ci doxinu jàkk ji la jëm waaw kon doxin bi wenn rek la mën a doon kon na ko ñëpp xam lépp lu ci ku jógati bëgg a liggéey surtout ci wàllu diine ko laaj na nga laaj yoon wa bañ wax la ko nga jaar ci yoon wa ñu digal la ko nga defee ko noonu loolu mooy digal li moo xam ci njàngale mi nag moo xam ci jàkk yi waaw moo xam ci jàkk yi waaw kon na ko ñëpp xamee noonu te xam ne kat loolu mënut a ñàkk dana nu jaral lu ne nag kon loolu loolu aw yoon ñun ñëpp nu marché ci dana nu jaral suñu bakkan waaw kon nag nguur gi nga xam ne moom dëgg la yàlla def àndandoo nguur gi fi nekk loolu itam ala kulli haal ñii mbokk yu baax yi dox nañ lépp te yëgal nañ leen ko te jubóo nañ ci ak ñoom kon nag lu ci bëgg manqué itam daanoo ànd nguur gi faj loolu nañ ko war a faje waaw na ko ñëpp xam ne noonu waaw lu ci bëgg a manqué rek dana ànd ak ñi yàlla dogal ñu nekkoon fi sëriñ bi ba nokki bi alhamdulilah rabbil alamin sëriñ bi am li mu bëgg mbokk fi nekk loolu kon nañu xam ne lépp luñ ci bëgg a jaaxal nag daan ànd ak ñooñu faj loolu ak nun ko mën a faje rek loolu rek la xam ko ñëpp xam ne di gën a santaat bu baax suñu borom mi nu boole sëriñ bi di gëntaat sëriñ bi bu baax mi nga xam ne fàggul nañu lépp biir bi tey ëllëg lépp lu ñuy jëriñ tey ëllëg ci biir ci biti rek fàggul nañu ko alhamdulilah rabbil alamin moo ngi leen di seeral googu cant pour suñu gën ko bokk ak yéen di leen sant yi seen taxawaay ndax di taxawaay dara manqué wu ci yéen bee diis rek yitte ji rëy waaye dara manqué def ngeen li ngeen leen war def lépp dara manqué wu ci kon nag li ñuy ñaan rek mooy suñu borom mi nga xam ne mooy def ko dindi te telewul dara mu gën noo gàtt nag tawfiq sëñ Tuubaa mu gàtt nag tawfiq sëñ bi rek lépp dana yomb incha allah lépp dana marché lépp dana mel na nañ ko bëgg bu ko defee nag loola mooy tax suñu xel gën a dal mu xam ne li sëñ bëgg noo ngi ci noo ngi ci gannaaw suñu lépp ak suñu lépp